produit bi ñëpp doon xaar génn na cannelle bi nga xam ni mooy nourrir sa karaw di adoucir sa karaw cannelle bi nga xam ni mooy sublimer sa karaw ba noppi di ko jox éclat cannelle nga xam ni dañ ko defaree à base de beurre de karité huile d'olive huile de coco ak yeneeni ingrédients yoo xam ne mi ngi jugee ci ay plantes naturelles dañu ko garanti lu mu tuuti à partir de 2 semaines nga gis nag sa karaw commencé di sëq sa karaw commencé di gën a rafet lépp changé ci yow commandé leen gaaw ci 77 609 79 95 77 609 79 95 dañu koy jaay en ligne kenn mësta gis lii xoolal ma cannelle lu mu naturelé mooy génnee seen karaw moo koy jox éclat moo koy sublimer. te ba pare nag damaa bëggoon nga may ma woote ngoyaan woo Xadi Mbuub ñaata million nga may jox. ah dañoo kii samay këyit la ñu yàq refoulé ma. yow yaa bon yaa sew yaa mees yaa iñaan. yaay yàlla mën na maa may feneen. daf may ndeket dañ koo refoulé. auzu billaahi mina shaytaani rajiim yaay refoulé yaay. mooy toogaatal. kan lay refoulé. Nafi Mbay. léegi dinaa la ko xamal xam fan lay nekk waaye sama kër gi du fi teg tànkam. ay dem ci guddi wax naa la soo xëyee nga fóotal ma sama ñaari chemise yi. Nafi Mbay ku lay fóotal man. Zeyna guddi yi may wax ak yëpp sama yaay du ma tuttu. sama papa bu ma ko rombee fii nuyu ko du ma fay. xoolal fii lay toog ma di ko tongee di ko xor ñoññal di ko def lu metti di ko koy yan nag di rël ci kawam ba mel ne ba gay ma tamoon tamel. da yaakaar ni duusu mi ngay génnal. yow man ngay sosal man. bés bu Nafi demee ba yorat yow nga ne da nga koy jege non dama lay rey. sa bopp naa fekk beeg sa saytaane gi nga doon xam nga lu ma la bëgg a xamal sama kër soo ma fa fekkatee di ma jaay affaire naa fekk ak reemaa ngi da nga xam ne man ak yow la. naay xam nga ku may génnal. Baara. Baara man Baara mu Nafi Mbay. waaw la moo ci nekk. yow yaa bon Baara yaa yées. yow defoo Nafi Mbay leer na lu dul di doxaan rakkam. non loolu ay rumeur la waaye leen ay dégg naa foog naa yaakaar naa loolu moo yàq dëkk bi loolu amul kan ma la wax loolu. amul lan mooy rumeur yow ak li la Nafi Mbay defal lépp sa bikit bii nga toog tey di ko suturloo Nafi Mbay la. yow Baara suñu xarit yi doon ànd yëpp ñëpp a bañoon man nga rusloo man nga teg gàcce. xoolal man am na loo xamante ni bëggoon naa la ko wax lu yàgg mais ça fait l'occasion ma wax la ko tey. Baara danga may déglu. ça fait l'occasion nag. waa déglu ma. parce que dama bëgg maa ngi yow ñu nekk parce que xam naa ne yow mën ngay sentir. boo ma ko waxatee ma wax la lu bon. waaw xam naa ne yow mën ngay sentir. bon. waaw Baara. yow barki dem ba léegi jaaroo gàlle maa ngi lay woo jëloo. Baara man damaa feebar. da nga feebar. waaw. mais dem nga hôpital. Baara ma dem pharmacie bu jënd test. def test de grossesse Baara man damaa ëmb. lan biir. waaw lay wax ni mais yow kan moo la war a ëmbal sax. Baara kan moo keneen kan may ëmbal ku dul yow Baara. non yow bul fàtte ni maa ngi yow avant ñëw génn produit yi nga doon nekkal bëri na te yow bu ma nekkalee ak yow fekk ma si yow dara. léegi nga bëgg ma bugg ëmb bi comme ça quoi ne man maa la ëmbal. Baara yow mi yaa ma ëmbal. te gis nga bu nanguwul dinaa ko wax Cisco. xoolal bul wax Cisco dara man dinaa la jox 300 000 francs nga xool affaire bi kooku boobu yaa ngi may dégg. naa la. waa Aïda looy wax nii yow Aïda kan nga gisati mu ëmb ci mim réew yow de danga doon wax Nafi Mbay ndekete yaa gën a ñàkk jom fuuf
yow looy xoole bay ëmb Aïda yow amoo gàcce amoo looy rus de léegi Baara lan la wax Baara de nee na naa xool kan laa ko buux. luy xool kan laa ko buux te mu ëmbal la naan na xool kan laa ko buux baax na bu ma jógee nii ci Baara laa jëm. waaw bu ñu wootee nga dem fa wax ak moom. baax na. boo demee bu ko fa doxaan de. waaye yow Aïda doom sa tëdd bii pour lan la ñeenti fan yi yàlla nga solal ma sa benn yére bii rek na ñàpp ci kawlal bii ne lu may bañ a tudd yow si buru rek dafa toll nii yow du périg du jaaro du dara boole ceeg loolu lekk wàcc ko man tuur na maa tuur wàcc ba mënatumaa tuur wàcc suba jàmm nag dañ ànd hôpital. yaay man demoo hôpital de. demoo hôpital si buru ne doo dem hôpital fan la am da nga dem de. yaay man demoo hôpital de. lu tax doo dem hôpital. yaay man damaa ëmb yaay. danaa lan. maa ëmb yaay. moo doom ku la ëmbal. yaay Baara mu mu ëmbal. alam tara kayifa. laa ilaha illallah Baara man mu nafi. waaw yaay xanaa du yaa ne Baara nekkatu bu nafi Baara bu Aïda la yaa. ba tax yow da ngay dem biir moom man lan laa def yàlla. ah ilaha illallah nafi mbay fii Aïda fii. yaay kat yow yaa ma ne woon Baara ibbi na boutique am ma dem mbaraan ko te damay dem mu may jox kon bu ma laajee dama koy jox yaay tamit. laa ilaha illallah loolu de xoolal bu mu jëm kaw tëmb bi sax mbaa kenn yëgu ko. yaay soxna yëg na ko. ah laa ilaha illallah mel nga ne lawtanug yomb soxna nga xam ne fen rek lay liggéeyee te xam nga ne bu ko yëgee Nafi da koy yëg bu ko Nafi yëgee Cisco da koy yëg yow yàqu nga. yaay Baara jox na ma 300 000. ana xaalis bi soo paree nga génne ko jox ma te ba pare xoolal nga noppi dinaa wax ak sa papa te dinaa la yóbbu nag Fatick sa kër tànday Issa Diouf ba nga wasin ci jàmm ak salaam sa papa moom neex naa waxal naa wax ak moom ah. waa Baara. si. yow manqué nga nu toll ni Aïda biiree ci àll ba ñëw di la ko buux nga di ko nangu te yow nga xam ne Aïda kuy bandi ku ne yow moom lay jàppale góoroo góor fréquenté na Aïda fréquenté na Fadel Fall fréquenté Serigne Kane ñu ne déet muy fréquenté Cheikh King Sarr biir kenn xamul fu doom ji juddoo mu ñëw buux la ko nga ne yow danga koy nangu Baara doo ngaaka. oui c'est vrai li nga wax yëpp dëgg la Aïda lu mu doon def ci taxawaalu dara ubbu ma ci mais dafa tegoon ni man benn ngaaka laa day dem ëmbee ci mbedd mi ñëw buux ma ko loolu la sa xel dal loolu yëpp rek la ko bref loolu yëpp sax amul sens parce que yow say wax yàgg naa ko wax Aïda ne ko danga maa neex mais dafa mel ne sawaru ci daf ma yàgg neex neex na ma trop si man de Aïda mosuma wax loolu te man noonu laa la nobee woon. waaw mais ça fait l'occasion. Loof Njaay nee na ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg koo wétali tëjul bunt bi dinañ boole léegi nan lay demee. yaa ko teree neex. waaw comme que fii salon la te waxtaanukaay la ñu dugg ci biir neexal ko. acca ala accu ko daal. ñaari booy dañuy jaay bandi yi di jaay kapaaw yi ak dëgër fit dañuy xam ne man lañ ciy fekk maa ngi gën ak Nafi Mbaye amuñu sax seexlu ci man waaye dinañ xam ne woyu banday baayam te ku lu sut nag ku lu ajee ko man booy gisukuñ dara fii la ñuy teralee. Oui, King. How are you? Lan?
non non man dama leen wax ni leen emplacement bi foofu baax na non gis nga jamono bii ñu nekk lépp xaalis moo koy def lépp. yow yaa ñàkk jom yow man nga doon góorgóorloo dem ma toog fii di la xaar bu yenn heure yi mënuma la gis nga jaan ci suuf tànk suuf yàgg dinañ daje yow yaa ñàkk jom yow yaa ñàkk fulla na fi mbay li ma daj ci yow daj ko sa jàng ba nga ma am ay diplôme ma fexe ba nga dem États-Unis amoo dara loo may teeralee lu dul dañ ma refoulé ñàkk fayda nekk fa di def sa yëfu conneries yi ba dàq la xam nga lu tax ma bàyyi la fii sa ndey ji ci kër gi moo tax ma bàyyi la fii waaye bu taxaloon ma ci biti ngay génn. waaw bul wax loolu. amul lépp bu ma xoolal bu ma wax ngay bu ma wax nga may tontu ah. xoolal man doom du ma yaakaar yamma fii maa ko moom lenn nag dinaa la ko xamal gis nga néeg bi am clé da nga koy génn ci biti su ma bañuloon àdduna ŋàbb ma ca mbaaru xar ya laa lay yóbbu léegi ca néeg ba am ventilo fa ngay tëdd parce que loolu nga mérito yow mérito sax teral li ma daj ci yow di sonn ci yow pour yow ëllëg nga mun a réussir dimbale sa yaay xam nga ne yow billaay yaa ma bett maa am gàcce ci yow néeg bi nag moom da nga koy génn loolu na nga ko def sa bopp bi mérito kuy tëdd ci clim ñàkk fayda. papa Nafi Mbaye laa doon xaar mu dugg néegam pour mu mën a ñëw wax ak yow li nga doon wax ak moom yëpp maa ngi koy dégg maa ngi woon fii toog li wax Nafi Mbaye pour lan la ay Nafi Mbaye du dugg ci néeg bi du tëdd ci néeg bu ñu kilim ak fële lem pour lan loolu Nafi Mbaye def ci kër gi investir fi plus de 6 millions tey ngeen ñëw nga ne leen koy bunu xataal xaw ma lan ak lan loolu moom fi léegi maa ngi yeewoo ci gàlle bi fii nii du fi amee voilà. yow yaa ñàkk jom yow yaa ñàkk jom yaa ñàkk fayda yow am nga droit taxaw fii di wax am nga droit li ma wax day am Nafi Mbaye xoolal yaayee ma ko may change mais dama ko doon génnee ci biti yow dama la yërëm sax kan mooy taw kan mooy taw yow laay waxal kan mooy taw lan nga def ci kër gi yow. papa lu ma def ci kër gi lu ma fi ñàkk def du loolu moo am importance xam lan moo am solo Nafi Mbaye mi nga xam ne elle a investi fii ay millions jàppale sama yaay tey ngeen bëgg ko fayee lii loolu laa ne pour rien au monde du ma ko accepter. xam nga Nafi Mbaye moo la tane ndax Nafi Mbaye sax lu mu gàtt jàng na am na ay diplôme dem na États-Unis am lu mu indi waaye bul fàtti ne lépp lu ne ci moom ñun ñoo ko def ci moom waaye yow moo la tane yow bal ba bool ba duus ba yow loolu mooy sa programme bi nga demee bu wóoree ne mënoo liggéey yow da nga torox ci àdduna liggéey mënoo ko def bala nga umu xam nga noo waroon def dem nekk suq mbër yi bu dee yaawu jàll ku mu mën a doon nga koy téyel ay bagage am sax di ci am benn 10 000 mën ci dimbale sa bopp ndax man yaakaaruma ci yow nga dimbale ma ndax doom ju ñàkk jom moom yaakaaruma mu dimbale ma parce que moo jom xam lan laa bëgg nga dégg ko mooy Nafi Mbaye gor la pire mais du ma seetaan jamais ñu koy bundu xataal ci kër yi wala di ko def loo xam ne nag sudul noonu la parce que daf fi investir dañ ko war a jàppale fi léegi nag maa ngi yeewoo ci kër gii kenn du laal Nafi Mbaye mais bu amee jàmm yow doo am jàmm man ngay jaay ne man nga góor daa la woon ne xoolal ba tey jeexalagu ma billaahi wallaahi ba tey jeexalagu ma te xoolal soo amee looy wax ma xoolal ma affronté la léegi man du ma doom ju bàyyi du ma bàyyi ju doom ji yem yow yaa ñàkk fayda yow laay waxal danga may jaay doole man ngay jaay doole man ngay jaay doole lan nga bëgg waxal ak man xam nga yow da nga ñàkk fayda yow siis ko mënoo nekk taw ba pare taw bu lu tawee ko ci yow laa ko gisee li ngay woote nit ñi Nafi Mbaye ñàkk fayda di la wóni naan kaay wuyu yow yaay yambar ci ginnaaw Nafi waaye ñun faale wuñ ko man kuy tas yaakaar du ma wax ak yow xam nga lu ma bëgg nag ngeen wax ma lan ngeen ñuy dewee ñàkk nga fayda trop. waaye Alaaji bu fi wax ba mar xam nga maanaam boo daan yor ba yorotoo ak ndof moo lay dikkal ak soxora ko iñaan te nag dof yi ñu ngi ci biir nit ñi di sol ay yére loolu kay gën a garab. papa Nafi Mbaye mi nga xam ne moo investi fii ay millions jàppale ñu jàppale sama yaay tey ngeen bëgg ko fayee lii loolu moo am importance xam lan moo am solo
yaay maa ngi tuub tey jéggalu ci kàddu yi may yëkkati di ko jëmale fa yéen ta waruma man nag maa sàkko woon jotaay bi maa ko wax siis ni ko pour mu wool ma leen ñu waxtaan ndax moo gën fii moo ëpp espace ngeen di ñëw sama néeg wala may ñëw seen néeg du respect waaye comme ci salle bi fii daañu mën a waxtaan benn yoon loolu rek moo waraloon woote bi pap yaay kenn refoulé wu ma pap daf ci bari moodu yoo xam ne ak faatu yoo xam ne liggéey nañu Europe ba dee ñi Amérique ñi Asie te jëriñoo wuñu seen alal te dara du leen ko teg lu dul famille boo xasee ba ñëw Sénégal mbokk mu nekk jàpp na ni war nga koo jox te fële ci kaw moodu yeeg faatu lu ne la ñuy daj boo ñëwee ñu ne la joxal sa bàjjen diw joxal sa tante diw joxal sa yaay diw kii sa xaritu pàppal kii sa wëllëre yaay la kañ ngay investir dara ba moo taxoon nag ma waxtaanoon ci ak sama grand frère Cisco mu jàppale ma ci en 100% ma koy sant di ko gërëm looloo waral diiru juróom benn weer yi ma fi def yépp di dugg ak a génn dama doon taxawal sama entreprise bopp kan yow ma bu tudd Koorou production def ko ci banlieue bi fas yéene cee jàppale ndawu Sénégal ndax su ma ñëwoon tey jox la 3 millions jox sama yaay 3 millions jox Aïda 2 millions jox Cisco du ñu jëriñ dara boo ñëwee ñu ma def lenn ngir mu mën a doon garab goo xam ne day jébbi meññ ñu mën cee witti jariñu ci ñun ñëpp li may tuub nag tey jéggalu papa ci nëbbatu bii ma leen nëbbatu papa lii rek la maa ngi tuubaat bay baax di jégguluwaat bu baax ci pièce bi ma leen monté waaye dama xam ne su ma deful woon nii dara du sotti pendant 6 mois yi ma fi nekk nag di dem ak a ñëw entreprise bi rek laa doon taxawal gannaaw léegi nag am naa ay këyit nationalité laa fële ci Amérique moo tax dama bëggoon defal leen invitation bu ma delloo ngeen ñëw dal man waaw Aïda mii di sama rakk tama war ko jox exemple mu war a xool ci man moom laa fa def secrétaire général waaye jooy sama rakk nga te xale nga Aïda mooy secrétaire général Cisco moom mooy PDG man nag damay dellu la 5 bi insha allahu rabbi papa mag nga mënatoo lu bari léegi chaque weer Cisco dina la jox 200 000 pour guro yi ngay jënd di ko lekk ak sa moroomu paa yi la yaakaar ci jumaa ji sama yaay yow di ngay jot 300 000 ndax sama ñàkk dama bëgg bépp nit boo xam ne tane nañ la da ngay néew ji doole bu fi ñëwee bu ko neenal 300 000 dee ko teg ngir loolu yaay li waraloon lii du dara ndax bi ma nee salaamaaleykum rek li nga njëkk a wax mooy ngoyaan te ba pare nag damaa bëggoon nga may ma woote ngoyaan woo Xadi Mbuub ñaata million nga may jox ndax indi nga ay millions tey bu ma la ko joxoon nga def ko ci ngoyaan baatare ko maye ko demul ci lu neex yàlla demul ci lu neex yonent bi te duñ ci jëriñoo
te sama objectif bi gën a mag bokk na ci di tabax ay daara bokk na ci di dimbali ndongo daara yi bokk na ci di dimbali ñii di fanaan ci mbett mi moo waral ma investir yaay fàttewu ma benn yoon den di am ak yéen nag kàddu ngërëm ak cant waaye bala maa dellu yow ak sama papa ku ci nekk am ngeen fi 3 millions lu ngeen ci bëgg def leen ko ci papa dina santaat bu baax mbay mi sa jam man nga li Fatim aw ma sa fay ginnaaw bi ma yaree tàggat ma ci diine duma faat waxtu wi juróom di sant sama yaay mii nga xam ni ci weenam laa namp toqantel ci ngor ak jom donn sama mag ji ci fulla ak fayda papa maa ngi tuub te yeesluwaat ci kaddu yi nga xam ne yëkkati naa ko ak tooñ gi ma leen tooñ ba nëbbatu leen ba mën a investir li may investir ba pare tuubaat naa bu baax mbay Nafi man day sa yaay yaayati nga ma te jàngalati nga ma àddina ndax amab yar ak i teggin munta romb boobu ba léegi mooy buub di la xëpp lu ñaaw lu ne wax naa la ko lu bon lu ne wax naa la ko lu ma xam rek ci àddina yëlëb naa la ko jàngalati nga ma nag àddina te bu fekkonte ne sukk ci sa kanam baalu la dagan na dinaa ko def tey yaay kàddu yi ngay wax diis na ci man yaay diis na trop Nafi papa mbay li sa waay lay wax rek lay wax dama wone su ma sukkee fii jéggalu dama lay lor waaye nag da nga am barke li nga def yëpp moom la yàlla wax ndax yàlla moo wax ci alxuraan ne wa qaddaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan su ngeen ma jaamu ba pare na ngeen rafetal jëm ci seen ñaari waajur te li nga def mënul weesu rafetal beneen bi nga ubbi sa entreprise xalaatoo ci dara lu dul dimbale doomu aadama yi dimbale ndongo daara yi dimbale ñu ñaaw nekk ñëw doole yonent bi waxoon na ko xayrun naasi xaadimuhum ki gën ci nit ñi mooy ki leen di dimbale. waaye na nga xam ne am naa gàcce waaye sama xol sedd na ci yow yal na la yàlla jàppale jërëjëf. papa dama leen a tooñ papa li nga xam ne moom laa monté woon PS bi bu nekkoon dëgg dama leen di tooñ papa dama leen di wor te damay tas seen yaakaar moo tax maa ngi leen di jéggalu ak bu baax a baax rek. grand frère. waa mais rak bëgg naa la. rak man moom ko la dama naan la félicitation ndax sa xarañte ak sa intelligence moom moo tax mu demee nii tey ndax buñ la xooxataloon wala ñu këlëm la rek nga yaafus kon tey jii nii lii du am ma daal je dis que je suis très fier de toi. yow yaay suñu cat kaay kaay